asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal Pa Jaxate Baay Jaxate voilà man nag jàppoon naa ne réew mi amul ay mag ñu yaree du ko quoi waaye pa bii non pa bi moom vraiment wax dëgg fa yàlla dama yàlla jéggal daal waaye ngeen baal ma de baalaat ma de waaye du mag mu yaru moom voilà xam naa ne daal voilà la mu daj fële nag wax na ko ndax nee na moom kaso yi day taxaw pour kaso yi moom ñu toj ko voilà kaso bu Rebeuss bi gis ngeen chaque jour rek suñ borom lu mu gàtt rek dina la jàngal àdduna jàngal la loo xam ne jàppoon nga sa dund doola daal paa bi fi mu toll ni jàppoon na ne ak dundam kenn du ko ci tëj voilà moom jàpp na fi mu toll yegg na ci yeggu waaye voilà te xamul ni wax dëgg yàlla moom daanaka sénégalais yëpp dañoo génn ci moom waaw parce que ay façon waxam ay façon doxalinam voilà ak ni muy comportoo maanaam du pas boo xam daal royukaay la quoi ci lépp nag voilà yow dugg nga fee pourtant de ba nga fay dugg fekk nga fay nit de ba nga fay génn tamit fekk nga fay nit lan moo tax nga génn bàyyi fa ñooñu lan moo tax loolu voilà chaque jour rek bu leen yàlla teggalee seenu nattu rek chaque jour yéen a ngi dawaat di jëmaat ca nattu ba voilà ayo suñ borom de moom ay sababam moom da koo jox jaam ñi rek kenn ku ci nekk li nga sabablu ba loola fekk la ci rek ayo yow heure bii say bokk bu fekkee dañ laa bëgg a wax dëgg heure bi da laa waroon a fekk nga yor sa kurus di sol sa yére yu mag say xaftaan yu rëy di dem ca jàkk ji di tuub li nga xam ne ni moom mooy say rëcc-rëcc mais bëgg di politique ba keroog ngay dee voilà di wax ay wax yoo xam ne nii xale yu ndaw yi mujj a judd sax duñ ko wax waaw du ma bàyyi wax ndax xanaa ma dee ci wala ñu tëj ma ci xanaa tëjaat kay ndax yaa ngi nii génn di wax metti di am fële na la ca kaso Rebeuss ba mag daal bu amee sutura moo ko may boppam te yaakaar naa ne fi mu toll fii ñu toll ci àdduna bi nii ak 21e siècle bi ak la nouvelle génération mag bu fi bañ ñu xawi sa sutura rek yamal fa nga war a yem xale yi ma gis ci réseaux sociaux yi nii comme da ngaa génn ci penc mi rek jàkkaarloog gaa yi yow Ousmane Sonko mi ngay waxal yóoram nekkul ci yow Ousmane Sonko lijjantiwu la sax ba xam am nga moom dañ koo dénk am réew nan lay fexee ba réew mi mën a avancer bokk ci réewu développement yi la tal waaye talul la li ngay wax ni déggu ko xanaa déggoo mu ne la moom du lire journal du seetaan ay sama waaj bu ngeen jógee rek di dóor ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko lii ngeen di wax yoonam newu ci comme yàlla ak yàlla Ousmane Sonko du président ab premier ministre la aywa booy wax loo koy wax moom fi mu toll liñ ko dénk mu xëcc gouvernement pour ñu liggéey léegi nag dafa bëgg bala muy jébalewaat mbir mi fekk li mu bëgg moom ci réew mi am na loolu la bëgg ndax dañ koo jox réew mi voilà mais kan nan maanaam yow li ngay wax muy ay tooxi doon yow yaa ak sénégalais yi li tax nga demoon ci kaso bi yow yaa saaga sénégalais yëpp moo tax ñu yanu la yóbbu foofu te boo saaga waatee Sénégal ñu yanuwaat la yóbbu la foofu comme mag nga moo xam nu mu woo dem jaamu ji yàlla toog ci sa kanam ak njaboot dem jaamu ji yàlla di dem ca jàkka ja di tuub li la romb acca penc maa ngi noonu penc moom boo waxee wax rek penc moom lépp luñ ci gis voilà danañ la ko delloo lépp loo wax jëmale ko ci Ousmane Sonko wala nga jëmale ko ci sénégalais yi delloo waat la ko rek voilà mag moom bu amee sutura moo ko may boppam waaye nar ngaa bokk ci mag ñi nga xam ne ni dinañ rëccu loolu nga baal ma de nar ngaa bokk ci mag ñiy rëccu voilà parce que chaque jour rek yaa ngi xuus te nit ñi ñi la war a wax dëgg duñ la wax dëgg te dañ laa war a wax dëgg wax ni la bàyyil politique voilà politique nekkatu sa mbir mënutoo cee am dara yow boo sosee kuréel kan mooy nekk sa ginnaaw kan mooy boot sa ginnaaw yow da nga am benn toq xam-xam ngeen baal ma ban xam-xam ngay déroulé yow ban nit ñi di topp sa ginnaaw ban kan dañoo ñoo ma xam ne wax dëgg yàlla vraiment amuñu bopp buy xalaat quoi ngeen baal ma de voilà parce que dafa am loo xam ne ni réew mi loolu la gën a soxla mooy nan la ñuy fexe ba bokk ndey bokk baay di xàcc di dóorandoo yow fa nga demoon nga bañ faa demaat nga ñaan yàlla suñu borom bañ faa demaat waaye génnaat di jéem a wax waxal sénégalais yaa ngi ni en tout cas daal boo waxoon la nga waxatoon soobee yàlla incha allah da ngay dëgër fit
mag moo xam war a dem jàmm ji yàlla nekk fii naan day jéem a tontanteeg ay di wax Ousmane Sonko da nga ko war a ñaanal yow voilà mu réussir lii mu yor mais seen xol yi ngeen baal ma xajulu leen ci Ousmane Sonko mais da ngeen di gën a sonn ndax Ousmane Sonko moom la nouvelle génération bi dañ ko bëgg boo waxee boo waxee loo xam ne ni neexu leen dañuy génn tontu la te bu ñu génnee tontu la wax dëgg yàlla kenn ku nekk ak na ngay tontoo ndax seen xale yi moom dañoo bari te wute kenn ku nekk na ngay tontoo ndax am na ñoo xam tifaar rek la ñuy def duñu war maal kenn voilà te lépp lu nga xam ci yow dañ koy voilà indi ci réseaux sociaux yi moo tax moytu daal baax na trop yam fi nga war a yam boo nekkee mag nga xam ne mag nga yow fi mu toll mënutoo fee dund 40 ans yow fi ne boo dundaatee yaakaar naa ne 10 ans rek yaakaar naa àdduna moom dootoo ci soxla dara kan lan moo tee nga profité li la rëcc nga nekk ca loolu te bàyyi xale yi ak politique bi te bàyyi di nekk ci internet bi di tontonto kii ngay tontante la ko wax lijjanti wala muy Ousmane Sonko